Madiambal Diagne daa wax lu leer nañ nee na man Sénégal ba mu daj la wax kër ñetti nit laa fi dugg kër Amadou Ba parce que mooy premier ministre milliardaire la kër Macky Sall parce que président de la République milliardaire la kër Diagne Ndiaye mooy milliardaire u Sénégal maanaam ñett ñii lay dugg seeni kër ku dul ñetti ñii boo ma bëggee gis du sotti. Sénégal li muy bari li muy yaatu ñetti kër laa fii dem man faa añ man faa reer mooy kër Macky Sall kër Amadou Ba ak kër Diagne Ndiaye kenn ku ma soxla dag may fekk si loolu yàlla dogal seq naa ko kon doo añee kër ci baadoolo yi. non du question ay du question man baadoolo laa. non xam nga lu ma tax xam nga tax non yow ci par exemple. non ñooñu rek mbaakol yi dëkk ci dëkk bi yaakaar jàppoon naa ni au moins di nga ci am ñoo ciy gis sax. bu ñu dëkkul ci Limaxa dëkk Pekes. non xam nga boo gisee ma wax la loolu. waaw boo waxee ma waxee noonu. ñoom nga ma fi wax ñett nga ma fi wax. non mais Amadou Ba Macky Sall Diagne Ndiaye. non boo gisee ñooñu ngay lekk seen. non dama la ne. Madiambal maa moom ñoo bokk ndey daanaka te rakkam ju jigéen. sama mag ju góor a koy denc. te damaa dëkkoon Pekes damaa xam sa waay. sa mbokk la bu biir waaye Madiambal loolu mu la wax mooy dëgg de. gis nga yàlla bu doon am na yàlla mooy Macky Sall ndax alal ji bu dee am na yonant mooy Amadou Ba ndax alal ji bu dee am na sëriñ mooy Diagne Ndiaye ndax yonant ndax alal ji ñett ñii la gëm te alal la tax mu gëm leen ku dul ñett ñii nag Madiambal faalewu la kooku moom xam ko léegi nag yow ngay dunde noonu ba yàlla defal Macky Sall ma nga jàppe woon yàlla daw na Amadou Ba daanu na nu mu tuddati Diagne Ndiaye xamut ci lu mu ne léegi nga ne waaw kay léegi kon askan wi ma doon tëju xaaral ma dellu ca askan wa man saraxu leen ñu def ma député Madiambal ku mu dugg sa kër pekkee sa fépp xëpp leen ko suuf xëpp ko ndox parce que loolu mu wax loolu la gëm. dama lay wax ne xam nga da nga ne baakool yow xam nga fa ma dëkk xam nga lan la mooy sama relation ak samay bokk man ku dem samay bokk naw ma ku dem ci samay bokk naw ma ku dem ci fa ma bokk naw ma ku xam ne may jëfandikoo samay bokk naw ma kon man j'ai pas ce complexe là man maa taxaw ci télévision bi ñi may dégg samay bokk di ma dégg samay dëkkandoo yu bokk di ma dégg samay am di jàmm di ma dégg fa ma juddoo ñu may dégg fa ma màggee ñu may dégg fa ma yaroo ñu may dégg ku xam samay bokk naw ma ku xam ne may jëfandikoo samay bokk naw ma j'ai pas ce complexe. d'accord. mën naa laa giñal ci Serigne Touba Mbacké laa la wax billaahi Madiambal amul oto bu mu am moom bu am mbokkam mës a dugg xanaa ji lay àll oto yow boo waxee loolu waa Pekes sa ngi lay dégg ah nit ñaa ngi lay dégg doo abal xam fonkoo mbokk fonkoo dëkkandoo xamoo xarit xamoo dara waaye maa ko wax. waaw mais loolu wuute ak politique. non loolu wuute koo xam ne nii waaye dama ne la. man xam nga man xuloo naa fekk xam nga man xaw naa fee xuloog sa Serigne Bassirou Guèye men procureur waaye ba nii xuloo dama ne Serigne Bassirou Guèye de bu doon dama koy natt ci cilmaxa nit ku baax la ndax bari na lu mu amal njariñ waa cilmaxa kooku dama ko wax waaye nag Serigne Bassirou Guèye ci procureur baaxut maa ko wax waaye Madiambal moom wax dëgg yàlla xamut ba xam moom am nay mbokk wala amul mbokk loolu moom fàtte na ko bu yàgg. te man li ma la wax nii su ma bañul woon a non dama ne su ma bañul woon a nekk di wax ci ay affaire yoo xam ne affaire famille la. jaru ko sax mën naa laa wax loo xam ne nii. jaru ko maanaam non du ma ko wax. Madiambal man xam naa ci moom lu bari waaye du ma ko wax. man kay fi mu yem laay yem. xam nga man damaa neex a xulool man gaa ñii ñi ma ci xam bari na de waaye kenn ku ne fa nga yem laa yem. d'accord wallaahi lu ma wax nit dama lay tontu waaye man du ma waxal kenn dara. d'accord